ak wàllu énergie ba mu des xëy na carburant bi nga xam ni am na aw tuddinam ci anam gi nga xamante ni bii moom lay doxi ci ñi koy soxla di ko consommer lu mooy loolee ñi seen loxo jutul seen ginnaaw am na jagleel gu ñu leen jagleel Sénégal di ci taxaw ngir kat ñu nemmeeku ak jàppandal ci seen wàllu dund njiit réew mi wax na itam état bi jéegu yi nga xam ni def na ko ci wàllu infrastructure moo xam le ni fexe na ba dem beeg dikk bi gën a jàppandi toujours daf ciy bàyyi xel bu baax ba nga xam ni yëf yi dootul metti ci dundinu askan wi kon la mu waxoon ni ci combat lay nekk toujours dañuy nekk ci wàllu combat boobee nag dafay laaj joxante loxo boo xamante ni bi ku nekk dina yëg nii mu ngi dugal loxoom ci liy xeex maanaam ci liy yokk doole koom-koomu Sénégal ci la waxee ci wàllu agriculture nee na dugal nañu lu toll ci 40 milliards atum 2019 waaye atum 2022 dugal nañu 80 milliards ci wàllu agriculture muy kon ak yokkute gu am solo goo xamante ni bii ren gis nañu itam ni mu tawee xëy na bu fekkente ni bii itam amaguñu résultat yëpp à 100% njort nañu am production bu am solo bi nga xam ni xëy na mën naa yegg ci 3,6 tonnes ci at mi nga xam ni moo di wàllu céréales wàllu gerte ak yeneen njiitu réew bu Sénégal ci la waxee itam ni mu bëggee ñu gën a renforcer domaine agricole communautaire muy DAC ak itam yeneen ferme naataange ak waar wi ba nga xam ni daañu fa créer ay entrepreneurs yu daañu dugal seen loxo ci wàllu agriculture ba nga xamante ni bii Sénégal daañu am dund gu yomb lool lu jëm ci wàllu infrastructure wax na itam projet bu am solo bu TER bi nga xam ni moo jógee Dakar dem Diamniadio ni ñu ko bëggee continuer jële ko Diamniadio yóbbu ko ba AIBD wax na itam ci autopont yi nga xam ni tabax nañu ko mel ni ak itam stade bu Abdoulaye Wade autopont bu Foundiougne Kidira ak bu Kër Massar BRT bi nga xam ni itam day yombal dem beeg dikk bi diggante Dakar ak Diamniadio ñu ngi ci avancement bu am solo boo xam ni dalloo na ci xelu waa Sénégal noonu itam la waxee yoon bi ñuy tabax diggante Kidira ak Bakel ni ki autoroute bi nga xam ni Dakar Tivaouane dem ba Saint-Louis tali yi nga xam ni itam dana ko gën a jàppandalal fu mel ni Kaolack fu mel ni Kaffrine fu mel ni Thiès ak itam fu mel ni Fatick njiitu réew bu Sénégal nee na am nay avancement yu am solo ci tali yooyu ak projet yooyu nga xam ni amoon nañu ko mu ngi def jéego bu am solo ba tey ci wàllu chantier yi njiitu réew bu Sénégal wax na ci chantier yooyee nga xam ni dafa aju ci defar ay tali lu néew dina am lim bu takku ci ay entreprise yu Sénégal yoo xam dañ cey bokk ak lu toll ci 50 000 emplois yoo xam ne ay doomu Sénégal lañu yuy liggéey ci yooyu entreprise boole gi ñuy boole entreprise du Sénégal sax ci suñu chantier yi moo tax mu ni am na benn xayma boo xam ne def nañu ko bu Sénégal ci wàllu entrepreneuriat ak itam wàllu BTP Sénégal moo toogee juróom-ñetteelu place bi ci xayma yi ñu def ci fanweeri réew ak juróom-ñett yi nga xam ni ñoom la concerné kon Sénégal daf na jéego yu am solo. ci wàllu mine itam Sénégal def na jéego bu am solo ndax ITIE am na taxawaay bu am solo buñ ci taxaw mu validé ci jéego bi Sénégal def ngir mën a sukkandiku ci ITIE ngir mën a tabax koom-koomam taxaw itam taxawaay bu leer nañ comme ñi nga xam noonu la ko seqal ñu respecté li nga xam ni mooy lépp li koy naatal ci mën a bénéficier wul ci lépp lu doon mbell tey bàyyeekoo ci Sénégal. njiitu réew mi itam ci la daal di waxee ci li nga xamante ni moo jëm rek ci wàllu boobee ak liñ ciy séntu ci wàllu yokkute ci Sénégal diggante 71 ba jàpp 85% daanaka moom la ñu am sumb ko naal ko fas yéene ko eggale ci atum 2023 ci ay yoon ci la waxee itam ci li nga xam ni moo jëm ci wàllu boobee muy tabax gi ñu bëgg a tabax Sénégal. ak itam bëgg gi nga xam ni bëgg nañu Sénégal nekk ko réew boo xam ni dafay produire pétrole ak liñ ci namm ci xayma bu sottee ci atum 2023 daañu commencé di ko def bu boobaa nag sàkku na ci Senelec mu def jéego bu am solo ba nga xamante ni bii dina am benn centrale bu am solo bu danañu ko jëfandikoo ci wàllu liggéey ak ñiy exploiter pétrole bi Sénégal am ci njëriñ lu am solo sukkandiku ci centrale ba ca Malicounda ak fi nga xam ni moo di Gayna njiit réew mi wax na itam ci lampadaire solaire yi nga xam ni bari woon na ay village yu ci bénéficié wu xaaj bu njëkk ba xaaju ñaareel bi itam nee na ren lu toll ci ñaari junniy village daañu bénéficié wu ci li nga xam ni mooy lampadaire solaire yooyee wax na itam ci wàllu ndox mi ak courant da cee taxaw seetlu nag nee na ñaari yëf yu am solo la yoo xam ni Sénégal mënu koo ñàkk bu ñu eggee nag ci di jëfandikoo kon ndox ak courant xam ni mënut a ñàkk kon faw ñu tabax ëllëg gu wóor ci wàllu ndox ba tax mu ni ëllëg des na door li nga xam ne annoncé woon nañu ko yàgg na boobaak léegi ay at ñu posé ci question muy fi ñuy seggee ndoxum géej mi ànd ak xorom ba mu doon ndox mu ñu mën a jëfandikoo mu nekk projet boo xam ni Dakar Thiès ak Mbour ñoo ciy jëfandikoo
njiit réew bu Sénégal itam wax na ci ndox moomee ak li ñu bëgg ci génne ndox mi ci xorom si ak itam li ñu bëgg am ci ndox ci yenn quartier yu ñu ko jagleel ak ndox mi ñuy jëfandikoo ci lac bi lu toll ci 46 mètres cube d'eau war nañu koy jëfandikoo ci wàllu ndox mi ñuy tàqalee xorom si dugal ko ci Sénégalais yi njiit réew bu Sénégal wax na itam ci li nga xam ni moo tënk ci wàllu boobee gox yi mu yitteel bokk na ci Kër Massar ak ferlo bi nga xam ni itam fas yéene nañu ba nga xam dootuñu am benn jafe-jafe ndox moo xam ndox mu jëm ci wàllu nit ñi wala itam ndox mu jëm ci wàllu jur gi ci la xamle ni sax nag faaw ñu xoolaat nekkin wu sell ñeel askan wi ndax ndox dafa vital ci dundinu Sénégal loolee la dig waa Sénégal ci atum 2023 njiit réew mi yokkaat na itam ci wàllu élevage ak wàllu agriculture wax na ay branchements sociaux itam ndax nee na kenn ku ne ak lu sa doole néew war ngaa am sañ-sañu egg ci ndox ci boo ko soxlaa jot ci ca na mu jaadoo ba tax mu xam le ni daañu def seen temt lay kantan ba lu sa doole néew nga mën a am ndox moo jëfandikoo njiit réew mi wax na itam ci station bu Cambérène ak Hann ak Fann Point E jëppal ni ki itam ba Grand Yoff ak HLM kenn ku nekk ci wàllu assainissement bàyyi nañu la xel bàyyi xel goo xam ne dinañ ci lijjanti situation yu bëri ci mën a am ndox boole ci ndox ma jaga day itam ñu mën koo jëfandikoo naneen wala du sonal askan wa wax na ci wàllu assainissement ak projet yu am solo yoo xam ni Dakar Kaolack Touba Tamba Tivaouane jagleel nañu leen ko ci atum 2023 daañu jublu ci liggéey ba ci wàllu éducation daf ci bàyyi xel njiit réew bu Sénégal ndax nee na ëllëg gu dëgg mënuñu koo tabax te tàggatuñu suñu ay doom tey jii ba tax na 25% ci la dugal ci wàllu budget bu Sénégal ci éducation ba tax mu jàpp ni yeggale ak université Amadou Mahtar Mbow ak El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack ni ki itam ñeent fukk ak juróom benn espace numérique yoo xam dañ ko jagleel wàllu enseignement supérieur sans compter UVS bi def déjà ay résultats ca Matam université bu Souleymane Baal ni ki itam ay espace scientifique ndax jàpp na ni faaw ñu gën a dooleel li nga xam ne moo di njàngum scientifique awale ko ci dooleel suñu administration ak service yi nga xam ne yépp ñoo koy soytu ndax loolu dong moo ñu mën a jox performance ci la sax waxaale performance bi nga xam ne ICAD am na ko itam ci ay résultats yu am solo ci wàllu njàng suñu doom muy doomu Sénégal yi participé woon ci concours bu CAMES nga xam ni ba ñu fa demee kenn umpuleetul seenu njàmbarte du concours war naa wane kon jéego bi Sénégal def ngir fexe ay doomam fu ñu dem ñu ràññee leen ci wàllu itam yeneen i doomi réew yuy ñëw di sàkku si xam-xam fii ci Sénégal njiit réew mi nee na boo seetee nombre bu takku la boo xam ni ku ne boo ñibbee di nga yóbbaale xam-xam buy wane tolluwaayu niveau bu Sénégal ci wàllu sàkku xam-xam lu mooy loolu itam wax na ci yeggale gi ñu bëgg a yeggale wala tabax ci atum 2003 des na door lu toll ci ñaar fukki lycée ak ñaar dana ci bokk bu Thiès dana ci bokk itam bu Kaolack njiit réew bu Sénégal wax na ni daal la mu bëgg mooy yeesalaat suñu université yi fu ci mel ni wala suñu lycée yi fu ci mel ni Blaise Diagne Limamoulaye ak itam Malick Sy bu Thiès bu Saint-Louis bu Kaolack ak bu Ziguinchor mooy xemmemteefam ci wàllu daara yi njiit réew bu Sénégal nee na ci wàllu cosaan wàllu spiritualité suñu daara yi dañu mus a taxaw di jouer rôle bu am solo ci wàllu éducation ci société bi te tabax ndaw yi tey moo lay jox ëllëg mag ñu lay jox ay résultats moo tax ndaje bi mu defoon ak ñoom le 28 novembre bii ñu weesu mu jëlee ci lu am solo ci lu mu xam ci doxalinu daara yi ba tax mu jàppandale leen ci fonds de dotation yi dana leen ci jox 20% ngir kat ñu mën ko moderniser waat ba mu gën a méngoo ak jamono tax loolee mooy doxal ak maanduteef déjà leen lu jëm ci wàllu ndaw ñi itam am na projet yu am solo yoo xam ne financé nañu ko ndaw ñi lu toll ci 205 000 projets muy DER FJ nga xamante ni bii noppiwaat na itam di càmbar tey def ay études ci li nga xam ni moo tënku ci jagleel ndaw ñi ay financement yu ñu mën a liggéey ngir génne seen bopp ci ndóol li ñu wax culture urbaine itam dafa am solo te day tax ndaw ñi di yëngatu ci wàllu créativité njiit réew mi ni jagleel na leen lu am solo itam ci wàllu ay financement ngir jàppandala leen ci fa seen xam-xam màcc jëm ak seen bëgg-bëgg ñu mën ci liggéey jox ci Sénégal ndam ñëw na ci wàllu paj mi njiit réew bu Sénégal wax na santé ak itam xememteef gi mu ko jox xememteefu tabax ay bérébu fajukaay wala bérébu fajukaay yu ñu dalloo ci atum 2022 mel ni ki Kaffrine Touba Agnam ak itam yeneen yu nekk ci construction ak yu ñuy yeesalaat Tivaouane Ourossogui ak Saint-Louis yooyu ci atum 2023 wax na itam tolluwaayu hôpital Dantec ni ki itam bérébu fajukaayu cancer bi ñuy waaj a tabax ci Diamniadio nga xam ni la mu bëgg mooy am efficacité muy paj mu taqoog mu ci tal ayub la am yéene mu am fii ci Sénégal
Sénégal njiitu réew bu Sénégal wax na itam ci li nga xam ni mooy kaddu woote gu mu jëmale ci nit ñi di leen xamal ni Sénégal dafa am taxawaay bu am solo ba tax tey njiitam moo nekk njiital Union africaine loolee nag li ko sabab mooy liggéey bu am solo bi ñu def wane ko ci àdduna bi te it nag liggéey nañu ci biir Union africaine liggéey bu am solo ci wàllu yamale ci wàllu koom-koom ci wàllu politique bu sell jàppandala leen sax ñu dugg ci G20 ci les remercier partenaires yi nga xam ni jàppale woon nañu candidature bu Afrique ba tax ñu jàppandala leen ñu mën a am place dugg ci G20 muy ndam lu am solo ci la njiit réew mi amee reconnaissance ci njàmbaarte footballu Sénégal suñu gaynde yi gagné Coupe d'Afrique des Nations loolu ngi am ci atum 2022 jëmmal itam seen ñetteelu participation ci mondial yi mu nekk lu am solo lu wan na ni Sénégal dañu ko war a respecté fépp fu mu doon ci àdduna bi ak itam ci Afrique ci wàllu football loolu itam njiit réew mi daf ko félicité te boole ko ci li ñuy santé ci atum 2022 ci ak bennoo ak bàyyi kenn ku nekk ak sañ-sañam ak liberté ci la njiitu réew bu Sénégal woote en tant que njiitu réew dina veille ba nit ñi mën a dund ci jàmm ak salaam nit ñi itam mën a dund ci loo xam du am benn violence nit ñi mën a dund ci ak bennoo ak soppante ak itam nekk benn njiitu réew bu Sénégal ci la waxee ni loolee nag comme moom la ñu dénk ngir muy saytu loolee liggéey boobee kon dana def kemt lay kantanam ba mën a sàmm loolee ndax mag ñi ñoo ko fi bàyyi woon ñu donn ko comme dañu ko donn duñu nangu mu yàqu benn yoon kenn ku nekk nag am nga ci part de responsabilité dañoo war a dund muy vivre ensemble dund ci wàllu jàmm itam dund ci wàllu dal nekk ci benn nekk ci askan wu dëgër ndax fii ñun ñoo fi nekk te ñun ñoo ko moom kenn ku nekk am sañ-sañu doxal ci comme ni la ko sa xel mayee waaye nga bàyyiwaale askan wi itam ci charte yi nga xam ne tëral na ko ngir nekkenoo sell ci askan wi ñu bàyyil suñu ay doom ndono gu dëgër comme ni ñu ko suñu ay mag bàyyeeloon génération ginnaaw génération beneen génération ñëwaat kon amuñu benn yoon di yàq li nga xam ni moom la ñu suñu ay mag bàyyeeloon nañ ko fi bàyyiwaat mu nekk ndono ñeel suñu ay futur ci la njiit réew mi taxawee nag ngir ñaanal askanu Sénégal ñaanal leen jàmm ñaanal leen wér ñaanal leen afiya